Ousmane Sonko laa gëm tey moom laa gëm ëllëg tey ji Liberté Sacré-Cœur gi laa dëkk wetu kër Khoureyssi laa dëkk ba naa ko ndax Ousmane Sonko moo ma gënal yëpp moo tax mooy le patriote l'homme dur l'homme parce que c'est l'homme qui veut le Sénégal c'est l'homme qui doit accomplir la mission du Sénégal man je suis toujours derrière Ousmane Sonko c'est le président qui doit accomplir ce qu'il faut au Sénégal. Merci beaucoup. Un président réel, un président véridique. C'est pour cela que j'aime Ousmane Sonko. J'ai 74 ans. J'ai pris la retraite, ça fait 14 ans. Je n'ai jamais vu. Donc aujourd'hui, je suis venu ici à Cité Gorgui. J'ai demandé où Ousmane Sonko habite. On m'a dit, je suis passé comme ça. Voilà. J'ai vendu 400 bracelets, j'ai commandé. Et que j'ai donné au département de Noto Guidjama. 400 bracelets. Noto Guidjama. Merci. bu gaa yi gisee lii ci njaayam carte dong gaaw ma nañu gaaw a organiser élection bi bu ñu gisee lii ci njaayam carte dong gaaw ma nañu gaaw a xaatim décret te it nag jël décret dama ne xam ngeen jël décret pour xool Fadilou Tall Fadilou Keita
wala Waly Diouf Bodian wala keneen ku mun doon nga jël décret ne jëlee naa ko fi ci droit la kenn warantewu ko waaye noonu la war a yombee jël décret pour ne nag bés sangam sénégalais dinañu dem élection yëpp décret rek la daanaka bi mu jël bi sax moo gën a yomb moo tax nag